radio rek sen émission bi di wanel commencé tina néna semaine bu nek ak famay dem ak lamay woné bu ko défé ma dal di ñew ci ay boutou prêt à porter ci école de formation yi sax dañ koy dal di woné tay nak ñu ngi fi ci VDN ha bu ngeen gissé fi ma taxaw ci awa madame dour fi chic xalé yi bëgg yu bax yi fi lañu ñew ci tissu chic lañu ñew také cœur VDN néna boutique bi bo fi ñewé do tak do pousser ko défé semaine bu nek ak fa ñuy genn ak nanan la nga xamanteni mom lañ na dafa séné sét ci ñu waxtaan ak mom lan la def bay ci fi aïcha vitrine bangok africa 7 wanel ñu dugg ci biir xol lan lañ ñuy wat wa Africa 7 dañ ñen sétsi won suñu émission wonel ñu bëgg xol tay lan ngeen di woné vitrine biir Africa 7 avec plaisir xana ñewon la yu baax baax yi fi nek rek tu de le faire wa aja dañuy daal lay top rek manena da ngay jël sa temps wonel ba mu neex ñu doga dem wala dara met nañ dem ay tala jëral ma li tala sa kene kër gi toj wali nga ko putti grand bu rek li nga yobbu grand théâtre rek bo ci gis ben pièce la When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in. Parce que li dina neex madame Ndiaye maguette pay drame sama yaay jojule cité wakam yi da koy neex mom xet yi lay weur ah baxna dal mom xet yi lay weur I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. When you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Don't rush now. Sacré-Cœur 3 si madame Dour Alassane bu ko bëggé bu baaxa baax mom itam numéro téléphone yi ngeen koy joté nak mo ngi ni 77 298 88 51 bobu orange bi la 77 288 298 88 51 bu ngeen woté di ngeen ko mëna jot expresso bi itam 70 721 32 83 bu ngeen ko woté di ngeen ko jot écritel baangi non di jall xétu mbax mbax yi képp ko bëgg rek da nga ñëw fi ci biir tissu chic néna aw nekkoon fa la di ay ka palalit mom tabarkallah machallah la mu ñëw indil nako xalé sénégal ñu gis ko mu inversé ci dëkkam bu ko défé xét yi ñëpp ko bëgg fi ngay ñëw vitrine nak ci biir africa sen la suñu émission wanel néna légui wané mom
jeex na si jël ay 2 minutes ak 3 minutes dédé application day ni bay ngeen wax ma doyal bu ko défé ngeen wone lepp comme ni ma ngi koy faal di wax rek suñu émission wonel buñu woné liñu woné paré day bax nak ki nga xamantene mom mo ñu doon won li ñu xam mom moy kan comme madame dour won ba fay neubatu ndax néna man day bay ma laqatu rek mom mi sama soxna si ma fekk ci boutique bi nak la bëgg xam mom moy kan waaw nday pétaw ma ngi lay fayat man la Nafissatou man ma nekk ci boutique bi depuis le début du moins contente ci aussi liguey ak madame dour parce que li yombul bu ko neexon taxaw woné wu ni man may diw ta moko mom mais defuko lepp la jël woluma tek ko ci sama loxo du fi ñew duma sona ci dara lepp man may def te xam nga lolu mom confiance wolu wa wolu te bu mel nonu yomb ci Sénégal donc xam nga li fi nek duma wax vraiment elle est trop gentille trop même comme niñ ko waxe rek demul France nek fa di ay wala di flying wala di tam donc ñewna def ay investissement mok monsieur ndour nga xamni kuko deggul xam nga ko donc def nañ sen école bilingue xam nga def sen restaurant salon de thé ñew aussi ci jigen ñi tamit xam nga lolu aussi ça fait plaisir ci sénégalaise xam nga yombul dal yomb franchement genn na ci te ñun tamit ñi ngi ci ginnam pour jappalé ko ci poste xam nga li ci gëna neex sax dem ñew jël say xalé rew ñu dira jaayal dafa neex donc mom lolu la def ta amu ci ben doute nak amu ci ben doute madame dour du inventaire li jëntul xaas li jëntul dara vraiment man mom big up mama merci beaucoup parce que ñepp sa entreprise yépp mama lay wax donc bo fi yagul dou ci di nga gis tout le monde di mama papa allo parce que lolu ñom ñoko liggéey lolu yépp ñom ñoko liggéey et tout donc ñun dal defu ñu lu gul contente ci te man mom man ak mom bu ngeegi defa wa bu dawul duma daw ay ci kon jaaji ngi jangene ñepp de ngeen ko no nan émission bi woné moko tax ci ko waye tamit kañuy won nañu xam lam ñuy won lan la momi tam mom la kan ndax lolu lañ ci lolu da fay neex bo ñewé woné rek ba paré wax ñu ki woné kan la jangene jëf aji suñu émission wonel fi la won tay fi ci chic chez madame dour alassane jangene jëf ba semaine bi ñew rek ma woné wat lenen man na am sax yow may xol ni dima wo yow lay ñew sa boutique wala sa salon wala sa couture bu ko defé daal lay woné jangene jëf lepp africa set leppay fej ngen ko gisse rek suñu vitrine africa set neen suñu émission woné li moko taxajuk kep nit nek rek bo xamantene yor nga lo wara woné dañu ñew dal la koy woné tay nak ñu ngi fi gédjé way méri sam notaire baangi ni sama yaay jéna ma faal bi la nekkon ma ngi nuy méri sam notaire bi ha yaay ibassey yaay ndogelo neysan ñu ngi fi comme ni ma koy waxe rek ñu ngi gédjé way méri sam notaire buñ fi ñewé nak ñi laccé mom yaaka na way gédjé way xam nañ ko ndax tabarkallah ma sha Allah moy xalé bi yor ciso bi di dag yu bax muy ibra faal mondial couture tay wa afrika set mom lañu setti suñu émission wanel mondial couture ngi ni jëlal ma xalé bu ndaw ma sha Allah dëkk ci dëkk bi defa dëkk be ko gën mom da defa dëkk bi tabarakallah ma sha Allah wa djéjo ay dégg na ma ñu ñëwal ani ibra fall mondial couture mom lay setti tay wa ibra genn ma ni ibra ñëwal ma ni ma xol ibra li nga sañ ja faaw ma woné ko waaw xol ma ibra limu vest limu jiin limu dal ñu bëgg xam rek lan nga ñu fassiyene won ndax wa geejju way deg na yow lu ñuy bëgg un peu partout dans le monde nit ñang la fay commande di ñew wa comme nak mom li ngay laccé mom wa damay baye ba nga dugg ci biir rek mo wan la yu bax yi fi nek comme nañ sa la yakamte xex la nañ ko top bo bëgge joy da ngay fay doñ ko le mën ñu da top ibra rek ñu xol lan lañ ñuy tégal tay ci vitrine africa set bi suñu émission wonel ñu fassiyene won rek ci biir mondial couture ndax tabarkallah ma sha Allah xétu vaccin ba fi gis ken musu ko gis wa téxna néna len nak vaccin bala muy ñew amna ay surprise yu may ni ba paré am ibra fall ñepp neena mo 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 vaccin wa ñepp ba ñu indi ba paré ah waaw waaw jigen day xéss wali pere la wala robe soirée la wala lan la nak mi ngi mo lañ ko tuddé bu nek waaw parce que bo xolé gis nga dafa bari ay fem yéré bi gis nga dañu kepp di ci kanam gi xam nga nit ñi bu doon ñom en général dañu ci kepp di ci digg bi wala ci côté bi mais ñu dañu indi ñew indi ben ici bo xamni dañu créer côté bi kepp di ko genn ci ben loxo bi waaw même bu rafetul sax dañu bëgg li ñuy liggéey rek mo am créativité waaw ci wala wa gannaaw gis nga dañ ko xodal def ci ñetti bëggoon ci gannaaw wa li nak jipir la wa
quoi gis nga de sama jibéri mom néna la xet ci yu bax yi mom xam nga bokay ñew da ngay am fi ñew ci lo xamni bu gene rek fa ci aduna En danse mon poupée décalé, oh, Beno. C'est qui? Africa, aïe, moi je t'aime, Abilo Dino. L'amour est, aïe, moi j'adore, Abilo Dino. Les femmes, aïe, je vous aime, Abilo Dino. Ni lay démé wané la tuddu kon lépp lo am loy wané rek ñëwul fi ci biir vitrine bi ko défé Africa set cela def rek wa patch ko ak lin non la ko def bo xolé dama ko def luma la wax rek man sama coupe na tuba be quoi que baat bi dama ci def ay bouton bo xolé bouton yi rafet lañ ci def décorer ko ci wa man lumay wax rek néna Ibrahima ligéyagul dara Ibrahima ko am xamna ni bi mu créer label mondial ko trek légui yagul 2 ans et demi la donc kon ligéyaguma dara wané guma dara ci Sénégal wa nañu baye ba ci kanam inshallah acca kon mu melni nak liñ doon wone nañ ko ba paré bu ko défé dari jaajifa ñun tam suñu mannequin bi nga xamantene tabarakallah machallah légui nak Ibrahima na néna la émission bi vitrine Africa 7 suñu émission wonel buñ la laajé nak li ngay wone ba paré laaj ak tontu day dox sama digënté ak yow nga né li pour nga taxawal ko ñaata temps nga def jang métier pour wara mëna taxawal émission atelier bi néna la temps bi ma taxaw pour jang métier def sama ay formation yépp temps bobu defaguma ko ci bima tijé label bi ak légui parce que man kuma xam ci télé la nek duma wax lo xamni amul sama ay parents xam nañ lool parce que ñaw mo yaq sama jang ci bima am 9 ans la commencé di ñaw jusqu'à présent ma ngi ñaw donc kon xam nga yag na ci métier bi xalé la nak ga mais yag na ci quoi xam nga lool tax mo wala tax vitrine Africa 7 juk suñu émission wonel ndax yow mi nga xamantene yaangi fi ci gédjé way laqtu sa fi di def yo xamantene tabarakallah machallah né nga 2 ans nga def ci métier bi di taxawal lo xamantene amna solo seen morom mi nga xamantene ñoom itam am nañu war nañu am chance pour ñu wonelen ndax dañ koy faral di wax né diwa ngi né dem yalla mo koy def mais bo liggéey bi set comme lu melni sa veste bi nga def ak sa dal yu bax yi tabarakallah day bax ñu wonela waaw lu may wax rek man mom bëpp ndaw bi nga xamni yaangi ci métier bi dama naan la nga baña yakamti da nga tok concentré wu te gëm sa bop wa donc rafetlu bu baakha baakha ba émission bi dila wax ni nga gogolu ci bu baakha baakha ba inshallah rabbi ak ñu ngi lay jaajeufal kon wa ñu ngi lay jaajeufal di nuyu bu baakha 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 baax ñi sétane ñep wa di len wax ni nak Ibrahima muy ni mondial couture sen dom la wa mu bëgg na ñep ñaanal ma sama bëpp client bi nga xamni sax mësna la togn parce que xalé des fois nga def yef xalé ma ngi profité pour djéggelo la ci wa di len remercier bu baakha baakha baax di len wax ni téway bi rafet na di remercier sama ay mbokk ak sama yaay sax dama ko yaa parce que sama yaay moy sama partenaire bu ñëk parce que bama tebe ne dama bëgg créer atelier mom moy fu ñëk jël xaalisam duggal ko ci mais nga remercier aussi sa xalé nga xamne yaa ñom yéne nek ci atelier wa ñi mom dama ni man bayina leena gërëm parce que chaque jour dama len di gëreum may len yeen atelier bi ñom la parce que fi lepp lu fi bax wala lu fi jek ba nit ñi mën ko apprécier ñom ñoko liggéey ta bo xalé man sama équipe bi may liggéey ay xalé yu ndaw len peut-être ñu ci ëpp sax ñom ñoo mag waaw donc mu nekk ay xalé yi nga xamni ay xalé yu dynamique len
donc lepp lu fi bax rek ñom la quoi ñoo ñu dama ni won duma leen remercier dama leen di baye ak yalla mais ñi nek bitim rew tamit buñu bëggé commande Ibra Fall nan lañuy def ak aussi ñi nek fi buñu la bëggé jot nga jox leen adresse bi ak sa numéro téléphone wa ñun pour jonne ñu yom na kuñu bëgg jot mëng nga ñëwo ci 77 942 37 61 wala nga wo ñu ci 77 375 46 ans ay ci kon ñu ngi lay jaajëf wa ñu ngi lay jaajëfal pétaw jërëjëf jërëjëf deg ngeen ko non seen émission woné li moko taxa jog vitrine Africa 7 la képp ko xamanteni am nga lo xamné dang koy woné bo ñëw dañ la koy daal di woné la fepp fu ngeen nek Sénégal bu ngeen ñëwé dañu ñëw woné len ndax yow mi may sétan sax boma woyé man na am yow lay ñëw woné ndax nañ ko jëf jogi ci nañ ko waxtaan lay jogé kon ba semaine bi ñëw rek inshallah ma xolal lay woné wa tek ko sama vitrine Africa 7 ja ngeen jëf